auzu billah bismillah barke borom Touba jërëjëfati borom Touba jaraw lekk Cheikh Ibrahima Fall Lamp jërëjëfati borom Touba jaraw lekk Cheikh Ibrahima Fall Lamp jaarama Cheikh Serif Abdourahmane Fall Tilala Khadimul Khadim mbokku taalibe mbokku jullit ñoo ngi leen di nuyuwaat siyaar leen bu baax mu mel na tey ci ñaar fukki fanu koor gi ñoo ngi leen di ñëwal fii kii nga xamante ne mooy kër Cheikh Serif Abdourahmane Fall Tilala Khadimul Khadim fekk fi xalifaam bu baax bi xalifaam bu tedd bi di Baye Abdou Aziz Fall Tilala fekk ko fii nga xam ne ak nii nga xamante ne noonu lañ koy joxe fii ci Tako TV la lumière du cœur ñu ñëwoon fi tey indi leen lépp loo xamante ne moom la Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Touba seen daje boobu di ñaar fukki fanu koor gi waaye Serif Abdourahmane Fall Tilala taxaw ba ma ko doon taxaw yàlla na saa borom yokk leeram taas ñu ci barkeem tey ñu fekk fi xalifaam bu ko matee xalifa bii di Baye Abdou Aziz Fall mu uf ay rakam ci népp rek kon xam naa ni incha allahu rabbi dinañ leen jox lépp rek loo xamante ne incha allahu rabbi dina fi am kàttanu yàlla kon noonu rek la ñuy def Omar ñu àndandoo dugg ci biir incha allah. bisimilah barke borom Tuubaa mbokk taalibe comme niñ leen ko waxee léegi rek ci biir nga xamante ne tey ñu ngi ñëw fii ci kër Cheikh Serif Abdourahmane Fall Tilala Khadimul Khadim jàmbaar ji ñaanal ko saa borom yokki leeram taasuñ ci barkeem waaye fekk fa xalifam bu baax bii nga xamante ne moom mooy Baye Abdou Aziz Fall Tilala moom it ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko waaye ñu toog ak kenn ci waa kër Cheikh Serif Abdourahmane Fall Tilala ñu naan ko Cheikh Sow Baye Fall moom it di jàmbaar loolu ci kër Serif ndax daanaka ñun dañ cee bokk xam nañ ci lu bëree bëri Fall ñu ngi lay siyaar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay ci bis bu tedd bii nga xamante ne moom la Serigne Touba Khadimul Moustapha daje woon nag ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Ibrahima Fall Lamp pour sunu yaakaar ja. Alhamdulilah bisimilah inna wali yàlla noo ngi siyaare mbokki taalibe yëpp di siyaar mbokki dëkkandoo yi di la siyaar bu baax yow suñ Baba Diagne wakkaanakan di siyaar waa télé bi noo ngi sant maam Serap Fall bu baax a baax a baax a baax maanaam ci fekkee gi nga xamante ne maanaam fekkee nañ ko guddeem gu tedd gi ndax guddi gi kenn du borom ku dul maam Cheikh Ibra noo ngi ñaanal Cheikh Serif Abdourahmane Fall Tilala sa borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem ñaanal Serigne Abdou Aziz Fall naal yi mu am ci liggéeyal baayam boobu mu àggale ko ci sagoom noo ngi sant bu baax sunu bunt ci kër Cheikh Serif Abdourahmane Fall Tilala muy bàyyi Cheikh Sidaat Mbay moom Tilala di ko ñaanal mu yàgg lool te ànd ak wér ba naal yi nga xamante ne moom la am ci liggéeyal sëriñ bi mu àggale ko ci sagoom. macha allah Fall Baye Sidaat Mbay saa borom yàggal ko fi loolu comme ni nga ko waxee waaye tey ñu bëgg a waxtaanee lenn ci kër Serif muy taxawaayu démb Cheikh Serif Abdourahmane Fall Tilala ak tey ndax wute am na ci diggante bi nga xamante ne moom la doon taxawoo bis bi nga xam ne mooy ñaar fukki fanu koor gi. waaw Cheikh Baba wax dëgg yàlla doomi gaynde rek lay doon te it dañoo jàpp ni garabu kaani buñ ne saf na doom yaa tax waaye kon maanaam Cheikh Serif fa mu ne ma ngay sant di bëngee xam ne li mu fi bàyyi woon bu fi bàyyi woon benn Cheikh Abdou Aziz góorgóorlu na boo yóbbu ko juróom nu ngi ñaan mu yeggali barke maam Cheikh mbir mi yokku na ànd naag tawféex yaatu na ànd naag yar ànd ak teggin Cheikh Serif dafa am lu ko ñoroon ci jaam ñi du waar këram képp dafa amoon lu ko ñoroon ci jaam ñi mooy ñu jag te jagle nu àgg te àggale maanaam bëggul kenn dem bàyyi kenn moo tax yar ak teggin ñëpp a ko waroon am ak cet akuk cell ci Baay Fall la bokk moom daa insisté woon waa këram melokaan kooku nu ngi ciy sant bu baax. macha allah mu mel ne loolu moom am na solo lool ndax taxawaay yi ñun dañ cee xam lu bëree bëri xam nañ nag ñi ñuy topp ci télé bi nga xam ne moom mooy Tako TV ñoo tax ñoo xamante ne ñooy moom laaj boobu waaye day mel ne day bëri laaj boo xamante ne maanaam ñun dañ ñu koy jox waaye dañ leen koy delloo yi ñi nga xamante ne lenn ngeen ci kër gi muy Serif Abdourahmane Fall Tilala ak Cheikh Ibrahima Fall seen diggante. waaw moom de ñun ay ndaw lan di ay gone xamuñu lu bari waaye li ci boole ñëpp ñu ci boole. maam Cheikh Ibra Fall day baabullaahi nag mooy buntub yàlla sunu borom nag xatul daa yaatu maam Cheikh Ibra yaatu na yaatu goo xamante ni du askan képp ko ñor bu doon askan du seexal kenn waaw maam Cheikh Ibra nag jàmbaar la joo xamante ne yoonam wi daf koo sàkkin woo xamante ne képp ko xam ne am nga fit amuk jom amuk ngor ca nga waaye Cheikh Serif nag maam Serap Fall la ko ber booleel ko ci moom maam suñ tuwaa ko jëlee woon ca gànnaar indi ko muy addiya waaw te nag addiya moom Cheikh Ibra Fall moo ko dugal kër suñ tubaa kon suñ tubaa fu mu dem ñu jox ko addiya rek alalu Cheikh Ibra la
kon nañ yem foofu Cheikh Chérif alalu Cheikh Ibra la dara du ko dindi waaw jërëjëf Fall. macha allah loolu moom laaj la boo xamante ne daanaka ñun dañu ko sonalee loolu xam naa ne kon day mel ne mbir leer na Cheikh Chérif Abdourahmane Fall Tilala digganteem ak Cheikh Ibrahima Fall day mel ne tontu boobu am na solo te laaj na lool kon xam naa ne dañuy ñëw tuuti rek ci ki nga xamante ne mooy jàmbaar ji di Cheikh Sidaat Mbaye nga xamante ne moom nga tudd léegi di suñu yaakaar tey ak ëllëg saa borom yàggal ko fi lool la ñuy ñaan te wéral ko lool barke Cheikhul Khadim muy dara nag ci ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Chérif Abdourahmane Fall Tilala ndax am na loo xamante ne yàgg na ko wax ñu teewe ko nee na yomal xiyam bu ñëpp teewee buñ ko laajee ana Chérif lan nga liggéey moom Cheikh Sidaat lay wane tuuti rek ci jàmbaar ji nga xamante ne moom mooy Cheikh Sidaat Mbaye yaram. Cheikh Sidaat Mbaye moom kooku day lenn moom day génn góor. waaw moom lu dal maam Cheikh Ibra ci kër Sëriñ Tuubaa moo ko dal ci kër Cheikh Chérif waaw moom day jàmbaar lool daa ñëw kër Cheikh Chérif fekk fa dara mu fexe ba samp fa dara waaw xool li sëñ bi gën a bëgg te mu neex ko lool mu tegu ci sëriñ bi tukki na ay at ba ko fi mu dajale njaboot ji dajale liggéey bi dajale góor ñu yor leen xirtal leen ci jaamu yàlla xirtal leen ci tudd yàlla xirtal leen ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa loolu nag ku ko def ku ne jàmbaar nga loolu tax Cheikh Chérif tànn ko ne ëllëg yomal xëyaam de yow képp doy nga ma suñu taag Cheikh Fall génnee taxaw ànd na ma Chérif loo liggéey yow sa jëmm ji képp doy nga waaw kon kooku nit mënatu koo wax leen ab xeer moom wow rek wow moom mi ngi yem ci koŋ maam nit mënatu koo wax lu ëpp loolu échantillon la boo xamante ni maam àdduna tax koo jóg Cheikh Chérif da koo pare ngir yomal xëyaam bu ñu demee mu présenté ko maam Cheikh Fall présenté ko Sëriñ Tuubaa ñun kookoon def ni nu mel barke maam Cheikh. macha allah mu mel ne am na solo lool sax wax dëgg yàlla taxawaay am na solo lool xam naa ni daanaka laaj bi mujj rek mooy ana tey boo doon dimbali Baye Fall yi nga xamante ne dañ ko wóoru te xamuñu taxawaayu Baye Fall lu mu doon lan nga leen di dimbale muy laaj bu mujj. Alaaj Baba laaj nga lu jar a laaj ndax Baye Fall ni ko maam Cheikh Ibra tracé benn bu yoon la Baye Fall amul fukki melo amul juróom-ñaari melo. amul téeméeri melo Baye Fall ni ko maam Cheikh Ibra sànceer donc noonu la doxee jëfe ndigal bàyyi tere kese jëfe ndigal bàyyi tere loolu mooy ak Baye Fall képp koo xam ne yaa ngi ci jëfe ndigal yaa ngi ci li neex maam Cheikh Fall képp koo xam ne yaa ngi ci tere jéem koo soppi waaw maam yoonu Baye Fall yar la ak teggin yaa war a gën a yaru ñëpp yaa war a gën a baax ñëpp yaa war a gën a jub ñëpp yaa war a gën a màndu ñëpp yaa war a dàq muñ ñëpp yaa war a gën a set ñëpp yaa war a gën a sell ñëpp loolooy Baye Fall jërëjëf Fall ñeka macha allah Cheikh bi santaat nañ bu baax a baax ak di la ñaanal sa borom yàggal la fi loolu te wéral la normal tànk li nga xamante ne moom lañ la takkal te ñu xam ci lu bari yàlla na sa borom gën koo wér te ngay dem ba koy takkalaat ñeneen doole Cheikh Ibrahima Fall barke Cheikhul Khadim kon mu mel ne loolu moo doon laaj ñu santaat la bu baax ñaanal la nga gën a wér gën a jekku ndigali te gën ko mën a joxe barke Cheikhul Khadim kon Omar daa mel ne loolu la ñu amoon incha allah rabbi ci bisimilah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير صدق الله العظيم. إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل عسر يسرا ومن كل فاحشة سترا وعلى كل غير سبيلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك وحبيبك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام في الدنيا والآخرة وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. asalaamaaleykum wa rahmatulah. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi nuyu yaakaar muy Serif Abdou Fall ci la ñaan sama borom guddal fan wi lool. nañ leen yóbbu ca tribune ba. ndax seen gore. seen kóllëre. seen pas-pas. ak ni nga xam ne. yéen a ngi ko téye njaboot gi. na ngeen àndoon ak sëñ bi. ne yokk ngeen ko yokk. Porokhane bu jotee. ngeen dajaloo. la ngeen am la ngeen mën la ngeen mënul. yëpp ñëw fekk si màggal si. kon loolu. doon na loo xam ne lu rëy la. mu doon ab bor boo xam ne. ne ñoom njabootu Cheikh Abdourahmane mënuñ koo fay. waaw leen góor xam nañ seen yéene. sëñ bi nee na ñun nag yàlla def na. ne Cheikh Matar mi bari lewu ko. day kenn ci moom. di jàmbaar lool. ne ñoom ñaar ñu bokk benn pas-pas. pas-pas gu wér la yor. ne bañ nekkee dërmal. addiyee ji ñu war koo yóbbu. ne mu toog di ko xaar. am lu mu ko gàlloon. mu double ko. na mu doon def ak sëriñ bi. foofu rek la teg tànkam. ne te seexam nag. ne nekkul ci ay feem. wala ci bëgg-bëgg. coobaree sëriñ bi. ak bëgg sëriñ bi. la mottali ci moom. ne lu wér nga yor. ne bul sax jiixi jaaxa sëf cër. lu wér nga yor. mayuñ la. saraxuñ la. da ngaa jënd. jërëjëf bisimilah. kon ñu waaj guddi gi rek. sëñ bi ne ñu waaj guddi gi. ñëpp rek waaj ñu doo guddi gi.